dafa kaawoo. lan tey ci Sosowoo. dafa kaawoo. lan tey ci Sosowoo. dafa kaawoo may. tey leen ci Sosowoo. dafa kaawoo. tey leen ci. Bye, you
mais yow. Jara. ci la ne. mais fii la yëpp fii la yëpp. bu kenn sotti fi dara. kii bu kenn sotti dara. man si kenn war si sotti dara. lu waral loolu. non dafa bokkul ci lan. waaw sama gars yi mi ngi noonu daal di waaw mi ngi noonu l'arrivée de Alioune Seye numéro 2. waaw mi ngi noonu ana mu ba waa jaxaw ngay am noonu waa mi ngi tooñ sama doom baay Siré Dia nee na waay doom baay bàyyi tooñ waay loo wax nga ne mu danta lan la mu danta xale bu ndaw la Alioune Seye Pa la merci beaucoup Samba Diaw loo wax waaw lu ñuy wax li ma la daan wax rek waxaatal mooy li ma la wax rek waxaatal nappaaje waa Dakar ndeysaan nappaaje leen dem Thiès agressé waa Dakar amul leneen ndeysaan waa Thiès liñ nar oh l'arrivée de Modou Anta moom ngay am noonu voici Caata Ngok le ténor de Thiès le ténor de Thiès moom ngay am noonu Modou Anta Gueye waaw l'adversaire de Alioune Seye numéro 2 moom ngay am noonu le français de Laye Gothé moom ngay am noonu ndeysaan from Thiès kay benn dëkk ñaari gaar le combat est prévu pour le 25 le 25 jël ko mi ngi noonu Modou Anta Gueye l'adversaire de Alioune Seye numéro 2 waaw ay Thiès kese am noonu ndeysaan caatu Alioune Seye moom ngay am noonu jàmbe waaw comment discuter Alioune Seye numéro 2 mooy waa ji génn noonu bu ko la doon bàyyi Fall Alioune Seye technicien Alioune Seye numéro 2 ci wàllu bu dàq du tool bu dàq naan ndox mu tàng bu dàq mbëkk ay garab bu dàq sikar waaw bu dàq xeex ci géew bu dàq bëre lamba tëradi góob doole gaynde la laay lan nga gis tey laay tey ngeen indi Modou Anta fii nga xam ne mooy arène nationale mu war a jàkkaarloo fi nga xam ne mooy Alioune Seye 2 lan nga waaw ñu ngi lay fay ginnaaw bañ sant yàlla julli ci yonent bi ñu ngi sant suñu ñaari waaj di sant suñu sëriñ sëñ ab Sakko mu sëñ Cheikh Fall Ngunda di ñaanal sëñ Mountakha Bassirou mu yàgg sëñ am di Mourou Menda mi xalifa général Baye Fall di ñaanal waa Laayeen waa Tivaouane waa Niassène fépp kilifa diine ak kilifa aada rek ñu ngi lay ñaanal nga yàgg si mais fii tey ngeen di sa tey sa grand frère ngeen di ko fi tey jii arène nationale mu war a jàkkaarloog Alioune Seye tey jii loolu lan ngeen ci xaar tey jii ci bés boobu muy bés boo xam ne nii bés bu mag la fii ci Dakar lan lañ ciy xaar ci waa Thiès lan lañ ciy xaar tey ci wàllu mobilisation ak lan lañ ciy xaar ci wàllu coono bés ndax bés bi dafa bokk ci bés yoo xam ne nii bés yu Modou Anta war a perte bés yu Modou Anta war a gàñale loolu nan nga ko jàngatee. non noonu la demee sax bis bi du bis bu ñu war a perte te duñ ko perte bu soobee yàlla parce que Alioune Seye 2 boo xoolee dernier 3 combats bi mujj yëpp boo xoolee ñu ngi doon bëreel mooy loolu noonu. waaw ay sos non exemple. kon da ngaa xeeb ñu doon bëreel quoi. ñu doon bëreel di leen kaw affaire yooyu noonu. da ngaa xeeb ñu doon bëreel. ñun ci defet leen jugee te Modou carrière am bi ko démarré ba léegi musul tegale ñaari defet. dëgg la kon moom am na combat bu nga ndànk da ngay jàpp ne ñi mu doon bëreel di leen dóor ñi daanu ak Alioune Seye ak Modou Anta du benn. non du benn. lu tax du benn. Alioune Seye 2 man mii sax mënu ma bu ñu doon bëree mënu ma dóor ku. waaw te man maa indi Modou. mooy loolu. ay kon da nga jàpp ne Alioune Seye 2 boo leen doon bëree mën ngaa am ci moom dara. waaw ñu koy duma daan ko nga naan man ko fu. Alioune
mënoo ko mag. billaay wallaay taala. mais laay côté li ngay wax nii laay côté fan nga teg li ngay wax. barke alxuraanul karim bu ñu déggee ci géew bi. waaw arbitre bi soufflé. waaw stratégie yi jol. waaw moom dina xam ne mooy loolu. ci bëre wala ci xeex. ci bëreeg ci xeex lépp. kon da nga jàpp ni mu doon moo dàq bëre ak non li ñu koy tegal day télé. mooy loolu mënul bañ a télé parce que stratégie yooyu du la dul xam. lan nga jàppee tëddee est-ce que seetaan nga fan yii Alioune Seye mooy 3 combats yi. xam nga mbër dina mën a bëre trop ñu am luñ ko tegal mu télé wala yéen xamoo leen loolu Fadam mi xam na lool. le jour ñu gis Modou Anta ci ruq bëri nga yaakaar ne ci la ko tey jii nga xam ne nii mooy Modou Anta bu Thiès di ko tegalee loo xam ne day yàq bëre ki nga xam ne mooy Alioune Seye loolu moom dama ko wax ci waaw mais yaa ma ko jundi kon waroon na bàyyi mu dugg non dama la ko judd mais loolu dama ci yegg quoi mais kon da nga yaakaar ne Alioune Seye Modou Anta am na ndoxtu bëre boo xam ne tey jii mën na koo tegal Alioune Seye du bëre du xeex loolu man maa koy jox te da koy def fii laa la ko waxee Fadam li ma la wax nii bind ko takk yow da nga xam Alioune Seye doo ma xam ko kooku bi mooy loolu noonu xam naa ko bu baax kooku turu ma pot la seetaan naa ay la quoi xam nga xam naa ko kon jeex na mais kon lan importance combat dañoo gis dafa mel dafa am lu leen jàpp. non jaral nañu moom parce que mosuñu tegalee 2 défaites te ñaanuñu ko yàlla sax barke maam Serapha kii les jours yi Modou dina ko duma dina ko daan dina ko duma dina mais confiance bi ngeen àndal laaj lu mu laaj dinañ ko ci def suñ combat ak Diène Kaïré dafa am nu mu demee Covid 19 bi ñëw moom mu doon borom kër mooy loolu noonu combat bi ñu yeex ko signalé affaire yooyu noonu quoi mu nekkoon xam nga rek ci ay business am lim ci war a liggéey ko ci mais nag moom combat bi ça fait diamétralement opposé. kon ñi wax ak combat bi dana nekk date bi bett leen. non ñun date bi bettuñu parce que liñ daloon suñu combat ak Diène Kaïré bëggatuñ ñu dal ñu suñu live moo tax ñun laataa ñuy jàpp date bi ñu ngi doon tërën quoi. gis nañ Modou Anta ci ay yenn ruq yoo xam ne duñ ko tudd ndax Modou ci foofu rek la yem wala am na yeneen feneen fu muy dugg daal. non lamb ji lu mu laaj dañ koy def mooy loolu noonu bu jaree dem ba Inde dañuy dem bu jaree dem ba Bénin dañuy dem. comprendre nga ma. waaw mooy loolu noonu. ñaari dëkk yooyu ma limal la fa xew ñëpp xam nañ ko bu jaree dem ba foofu dañ fay dem. kon baax na waaw noonu la dem. jaajëf. ndeysaan waaw ki ren la mi ngi noonu dugg ci na Baye Fall
dafa kaawoo dafa kaawoo man tey ci sosowoo dafa kaawoo man tey ci sosowoo dafa kaawoo may tey leen ci sosowoo dafa kaawoo